Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. sab taalibe ci kër gi la bokk di ministre Abdou Karim Fafana di kenn ci yow kuy diisoo yow ci lu bari ndax moom amul lu muy kër Serigne Abdoul Khadir mi ngi nii dend ak ministre Gallo Ba maire Mbacké moom it di kenn ci yow waaye mi ngi dendante ak ministre Issakha Diop barki démb bu yàggu rek la jóge fii ci yow ñu dénk ko assainissement bi toujours mu di si jaar ak yow mi ngi àndanteeg nag sa jarbaat kenn ci yow Cheikh Abdou Gaynde Fatma sànq bi ma ko nuyoo dama ko ni sa nag yi day ci sëñ Bass wane nga ci yéene mu ni ma su ma amoon lu ko ëpp nii danaa ko def ndax fi mu ma féete de yow xam nga ci dara fi mu ma féete kenn féete wu ma fa àndante ak gouverneur de la région Cheikh Ibrahima Fall àndanteeg préfet bu Mbacké ak sous préfet bu Ndaam ñoom ñëpp ak commissaire ñoom ñëpp àndante naag ñoom ñëw àndante ak délégation bi au conseil de la république Serigne Mor Gaye tubaarkàlla moom itam ñëw na Serigne Isma Dioum conseil de la république di kenn ci yow moom itam Mbacké mi ngi nii waaye ministre Talla Sylla moom day sab taalibe bi yaakaar la jébbalu ci yow jox la boppam di kenn nag ci kër Serigne Touba ni muy doxee ci màggal gi ci moom rek laa ko gis doxee kees ba Touba moom rek moo koy def waaye nag di gëm ak Serigne Touba yow la fi doxale Mbacké ak délégation yu bari ànd nañu jigéen ñi ñoom ñëpp ñëw nañu Karim ni woon nag bu ñu yegsee ba ci yow mu ñëw sant la gërëm la ndax xam na sa diggante ak ki ko yónni moom la ne fa moom xam nga ko waaye li nekk fi yow président de la république xam na ko su ko defee ñun ñëpp nu déglu ko. président de la république Macky Sall mu boole ñoo délégation bu takku boo xam ne mën nañ ci lim ministre Gallo Ba mi nga xam ne mooy yor fonction publique ministre Issakha Diop mi nga xam ne moom lañ jox lépp luy prévention inondation ak ministre Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante ne sa doom la sa jarbaat la ànd ak ministre Talla Sylla ànd ak gouverneur région Diourbel préfet Mbacké sous-préfet Ndam commissaire spécial Touba ak commissaire Thioban ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne fii ànd ak honorable député Aïda Sougou ànd ak au conseiller Mor Gaye ak ñëpp ñi nga xam ne ci njabootu Benno Bokk Yaakaar lañ bokk ànd ak Isma Dioum conseil spécial Isma Dioum ñoom ñëpp jóge ci cabinet président ak ñi nga xam ne ñooy jàppale président ci Benno Bokk Yaakaar sëriñ bi président de la république waxoon na bu ñëwee ñu egsi ci yéen siyaare leen ndokkeel leen ci bés bi waaye waxoon na it bu ñëwee feddaliwaat kóllëre bi dox seen diggante ak sant leen ci turam ndax ku ne umpalewul ne fukki at ak ñaar yi muy bëgg a motal ci kaw ci boppu Sénégal lim fi naal ci liggéey yàlla dimbali na ko ci ba ñi nga xam ne sax ci politique mën nañ ne bokkuñoo ak moom wàll nangu nañ ne liggéey na te liggéey boobu mu liggéey bokk na ci li ko ci gën a neex mooy liggéey bi nga xamante ne dëgg la liggéeyal na ko Sénégalais yi waaye liggéeyal na ko Sëñ Touba ndaxte moom nee na ci laminam sant na bu baax yàlla ba nga xamee ne buñ ne autoroute bi jëm Touba ñu ne président Macky Sall buñ ne mbeddu 30 bi nga xamante ne moo ceinturé Touba ñu ne président Macky Sall buñ ne infrastructure assainissement yi gën a mag yuñ mës a def ñu ne président Macky Sall hôpital tamit bi nga xamante ne moo gën a mag moo gën a yees fii ci Touba ñu ne président Macky Sall ministre Issakha Diop dama koy tooñ saa su ne ko conseil des ministres booy expliquer ouvrage assainissement yi Touba chaque fois damay bëgg di la dégluwaat ndaxte xam nga sëñ bi ab porte-parole moom day dajale waxi ñëpp ne ko naka la mel mu ne ma dayoo bi dafa mel ni boo taxawee yow nit da nga naan 3 mètres la ci kaw ak 2 mètres ci yaatuwaay
nga xam ne loolu ci Sénégal defe naa ne Touba rek lañ ko gis président nag nee na liggéey boobu yàlla dëjmali ko mu liggéeyal ko Sénégal waaye mu liggéeyal ko sëñ Touba sant na ci yàlla bu baax waaye li ko may it mooy seen ñaan seen taxawu waaye xalaat yu rafet yi nga xam ne di ngeen ko jox ba loolu yëpp mën a ne nee na loolu nag bu demee ba toll fii mu toll tey yàlla defal ko li mu ko defal ba mu war a jàll ci leneen dana sant ñi nga xam ne ñoo ko ci jàppale te xam na bu baax a baax seen taxawaay seen loxo seen ñaan loolu nag doon kàddu yi nga xam ne bu mu ñëwee nee nañu wax ko ñun ñi it sëñ bi nga xam ne ci kër gi lañ bokk ñu ngi leen di seedeel suñu cant ci président de la république ndaxte sànq rek maa ngi koy wax sëñ Moustapha ne ko président ba ma koy xam defe naa ñaar fukki at ak juróom-ñett la am wala ñaar fukki at ak juróom-ñeent diggante boobu ba léegi deful lu dul yokk ñu yar ñu yiir ñu ak wan ñu yoon woo xamante ne wax dëgg yàlla sant nañ ci li ñu bokk ci liggéey boobu di liggéeyu Sénégal ak liggéey boobu nga xam ne it yegsi na ba fii ci Touba mi nga xam ne ci lañ bokk donc kàddu yooyu la waxoon ne bu ñëwee nañ ko leeral mbooloo mi gën a feddali kóllëre gi nga xam ne moo dox seen diggante man ma xam ci dara ndax lu bari sëñ bi dañ ciy waxtaan ci yéene ba nga ci am ak taxawaay ba nga ci am ba wax dëgg yàlla loolu yëpp mën a antu sëñ bi it président nee na du jóg ci di sàkku ci yéen ñaan ngir Sénégal jàmm sax fi dak ngir Sénégal xéwal yàgg di fi am ngir Sénégal xéwal ak jàmm jooju sax fi bu ko defee mu doon njëriñu Sénégal yëpp di la ñaanal nga yàgg fi lool di ñaan yàlla suñu borom fay la lu baax li ngay def yëpp te ñun ñu mat ci seede di sant it sëñ Abdou Lahad moom it ci taxawaay bi wax dëgg yàlla ci lépp lu ma fi président mos a yebal taxawaay bi rafet na sell na xalaat yu rafet la koy defee te wax dëgg yàlla njëriñ lay doon ci ñun ak mbokk yi fi nekk yëpp sëñ bi loolu moo doon kàddu yi di la gërëm di la sant bu baax. ne mi ngi delloo am nuyoo bu baax ministre Abdou Karim Fafana ne yaa mbooleem délégation bi nga àndal bépp te buñ ci tuddee ministre Gallo Ba tudd ci ministre Issakha Diop ne tudd ci jarbaatam bii di doomam muy Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ne moom kat ñaari cër la ci am ne di ko nuyu bu baax di ko sant nag Cheikh Abdou Lahad di leen ko seereel ne ndagam seereel nga ma ko nag ne man maa la ko waroon a jëkk a seereel ci taxawaayam ci pasteefam ak dogoom ci liggéey bi ak rafetal gu muy rafetal seen diggante ci liggéey Serigne Touba bi ne lépp luñ ko ci digal nañ ko waxee dana ko defee nu ko raw kon ñu ngi koy sant di la ko seereel ne ni mu ko doon seereel démb ci guddi rek sant nañ ko bu baax a baax ci yéeneem ju sell ak taxawaayam bu mat ak man liñ koy def loo ne du nuyu gouverneur de la région bu Diourbel ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam ne di nuyu nag Talla Sylla ne comme ni ma ko waxee léegi rek noonu la demee kon Abdou Karim ñu ngi lay nuyu bu baax ne nañ la ko seerele woon daaw rek ne seen diggante yéen ñaar kat yàgg na ne booba jiitu na lii ne bi ngay jàng tàmbalee goo liggéey bu ma masaa ñëw Ndakaaru lu mu xat-xat da nga wut ay teraanga te booba jamono yombagut di ko indi booba ba nëgën ni nag la ñu xamoon ci yow rek la ñu xam jërëjëf di la yóbbantim nuyoo akuk cant ak ngërëm ci président ne président di ko sant bu baax ci taxawaayam ci réew mi ne di ko sant taxawaayam ci dëkku Serigne Touba bi ne ñett yi nga lim yëpp lu ci ne jàpp na ni moo ko jëkk a yëg bu dee autoroute bi maak sëñ Sidi Maxtaar la ko jëkk a wax booba sëñ Moustapha doomi Cheikh Sidi Maxtaar mi ngi toog ak Cheikh Bara yàlla na ko yàlla yërëm ak Cheikh Ndiaye ne boo projet bi yeggagul sax xalaat la woon kon loolu
ba yàlla def muy jëmm mu xam ci état bi mu jaar yëpp ak yéen a jëm ca amoon ak ni mu amee njariñ dëkk bi muy jëf joo xam ne nag ba dinay tukki nee du gaaw a raaf de la ca dolli ko waat hôpital bi nga tudd yàlla def na mi ngi koy wax waa kër hôpital Cheikhul Khadim bi ñu fi ñëwee barki démb ne yàlla dafa def CRD màggal gi nga xam ne président day doog a gagné réew mi booba lay fàttali ca waxtaan wa waa hôpital Matlaboul Fawzayni jafe-jafe yi ñu am ci situation bi ni mu néewee nga xam ne hôpital Sénégal yëpp moo ci gën a néewle doon tele démb nag directeur bi ñëwaat na fi ak sëñ Xaadim di ma xamal ni soppikuwul ba ndëgë ni ca biir waxtaan wa nag ca la ko wax ni ko loolu jaaduwut waaye man li may xalaat sax Touba benn hôpital dafa tuuti comme am naa yéene def fa projet boo xam ni hôpital bu mag lay doon kon mooy lii am tey ba ca desit mooy mbeddum 30 bi Abdou Karim wax yàlla def na moom ci kattanu yàlla bi fi Cheikh Mamadou Lamine Bara nekkee sëñ Touba doon na ko xalaat waaye yàlla dogal jotu koo def bi sëñ Sidi Maxtaar ñëwee 2010 ba 2012 nag moom mu yegsi ci nguur gi xalaat bi ci moom mii la jëkk a jógee wax ko ko muy teel ko ba yàlla def na sax ndax mooy sama projet sëñ Bass bi kon yàlla def na bu demee ba sotti ñëpp ciy bég waaye Cheikh Modou Bachir ne moo ci raw ne booba la taxoon ma xalaat ko daa bokk ci natt bu njëkk ba nga xam ni Cheikh Mamadou Fadal moo ko santoon sëñ waajuru sëñ bi mooy corniche bi njëkk ci dëkk bi muy loo xam ne bu amee deesu na quartier sàngam la jëm wala kër diw la jëm waaye dëkk bépp a koy jariñoo ne yooyu rek doyoon na ko sëkk te mooy li ci gën a tuuti ak nag fonk gi mu fonk sëriñ bi jox ko cër ba lépp lu mu ko wax lu mu ci mën dana ko def lu mu ci mënut dana ko yéene kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal la sëñ Tuubaa daale woon ci ni ku ma liggéeyal képp ku ma liggéeyal te ëllëg rek tax yàlla sana borom dana la boole ci ña ko gën a jege ne képp koo xam ne nag koo xam ne dangaa ñëw ci man te adduna tax laa jógit sunu borom dana la teral giirug sa dund kon nee ko na rafet njot ndax loolu waxi Sëñ Tuubaa la loolu mooy képp koo xam ni ñëw nga ci man te adduna taxoon laa jóg yàlla dana la teel ci adduna ji kon nee ko na xelam dal mu wóor ko ni yàlla dana ko dimbali yàlla dana ko teral giirug dundam te la ca dolli ko it mooy kere bi mu waxee waxam ji sëriñ bi wax Cheikh Mamadou Mountakha wax ko ni ko dama ko bëgg a jot ngir ndokkeel ko mooy kere bi Baay Faal yi def sikrullaahi ba sëñ bi duggee ci biir ma jox ko téléphone sëriñ bi sant ko gërëm ko ñaanal ko baat yi mu jëfandikoo nag la ma ca mën a wax nee na ko maa ngi lay kañ bu baax na nga xam ne am nga ndam ni ko li ca kanam it mooy dàq li ca ginnaaw daal ni ko Cheikh Mountakha ni président Macky Sall wala rek gi ma fasanteeg yow léegi fekk sama bakkan a ngi noyyi day yokk waaye du wàññi loolu doy na sëkk ne kon mi ngi koy ñaanal bu baax li ko sëñ bi seereel doy na sëkk jërëjëf Mbacké. Bienvenue dans votre maison de production.
GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.